parce que ku góor kii boo xoolee cerne mi dama ne la nelawul. mbëggeel ak ci moom ba léegi. mbëggeel mi ngi ci moom wala bu mbëggeel ne ko ci moom nit ko fóo la wala saay-saay la parce que góor nee naa la moom noonu ñoo yem. dañuy changer stratégie. nga bon ci góor ñi. si non. dañuy changer stratégie. mais sans que atteindre ñu seen objectif dina leen jaral. ñu las sa ndeeru côté bu nekk ba nga yaakaar ni dañ la bëgg. man banaa fi nit mu ni ma daf may minu mooy jàllu suuf la may defal nee na xam nga minu xaj ba muy woy waxu guddi. nee na minu te minu buñ la ko defee musuwaar Kleenex nan lay seetse fi nga koy dugal bu dul loolu sa gémmiñ gi day bàyyi ba mel ni saami la xas nii ngay mujjee man sama bëñu rafet yi war na maa tim ni damay minu nga xam ni góor a soxot minu ba bàyyiwu ko de dana la nax ba jàppale minu la nga am jàll suuf mel ni kan du ma ko def damay daw ku góor kii dafa muus il est super malin lu leer la wax parce que imaginer xale bii fipp mel ni Jakarta wër 72 réseaux sociaux télévision partout fu ne mu déchargé fa boppam fu ne mu wax fa boppam yaa ngi dégg mu wan na ni suur na la yow mu ñu lay xaar pour nga génn wax lu gën a metti yaa ngi dégg nga génn taxaw nekk à la hauteur nekk à la hauteur bi mooy galanterie bi wane ko wane mbëggeel gi wane kii bi wax bu dafay noppi koy dégg wér Mia xaw ma dan la dik minu xaw ma dóori mais bis boo demaatee le pire et le meilleur di ko gis mais balaa loolu ba pare naan ko boo nekkaatee keneen wala wan ni ko góor ki dafa fiir tay mu dee Mia day nekk keneen dafa rafet dafa jongo ba de bu fa naan ko moytul xale yu góor yi déglu woo ko dégg naa ko du moytu benn xale bu góor da ngay mel ni man wax na ko dëgg da ngay mel ni man rangale leen ñu mel ni ñuy ñàkk non sërëm la daf koy conseillé xol bi di tàkk sërëm la daf koy conseillé sa sœur fii conseil ku say divorcé korog fii nga ko toog ñu wax nee nga Mia du chômé du chemin fu muy chemin góor ñi dañuy mel ni ñu ñàkku waaye yow xale góor yi bala ngaa xam ni man xoolal man am na ñoo xamante ne nii barke Cheikh Abdoul Karim gina samay nitu kenn duma jëm naa ni bii moom tontu baa ngi ñëw yaa ngi dégg mais ñoo xamante ni moo dañ doon taxaw di ko déconcentré di ko taxaw xoolal di ko kii nu mu tudd déconcentré c'est ak kii comment dirais-je encore déconcentré ko ak kii di ko découragé si man tey ñoom ñooy wër sama numéro pour ñëw sama kër di waxtaan ak man ñoo lay woon ni góor dafa garaaw te tey ñooñu lu ñu ko digaloon la ñuy def te xoolal sama escate 24 heures sur 24 lu ma